أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ñu ngi leen di jaar yéen mbokk internet yi di leen nuyu di leen ñaante sax seen ñaan ñu dikk ak yéen ci lenn ci njëriñu alquran ci saar boobu ñuy wax suuratu yaasin nekk saar bi nga xam ne moom la yonent wax ne yaasin xalbul quran yaasin lima xuriat yaasin mooy xalu alquran yaasin lima xuriat mooy ñaan lépp loo ci jublu moom yaasin tey liñ ciy indi dinañ waxtaane ay njariñam joxe ci tam yoon woo xamante ni yoonu kaaraange lay doon yoonu muslaay ak yoonu tul nga xam ne yoon woo xam ne su ko nit ki jëfandikoo dafay ànd ak kaaraange su ko nit ki jëfandikoo daf koy musal ci loru seytaan ak rab da koy musal tam ci weñ lépp lu jëm ci xeetu weñ su ko jëfandikoo ni ñu koy waxee du ko dugg nga xam ne yaasin man qaraa suratu yaasin leetul jumaa xafara lahu képp koo xam ne jàng na yaasin guddik àjjuma suñu borom daf koy jéggal ay bàkkaaram yaasin képp koo xamante ne daf ko jàng jublu ci aajoom faju suñu borom faj aajoom man qara'aha fi sadri nahari wa haddamaha bayna yaday xaajatuha xudiyat moom képp koo xam ne jàng na ko juble suñu borom faj aajoom suñu borom faj aajoom ci saasi innamal ahmaalu binniyati wa innama li kulli amrin ma nawa nit yéene bu sell mooy tax nit ki li muy def mu jot lam ca bëgg yaasin da nga ciy yéene bu sell yéene ci suñu borom faj sa aajo nga julli ñaari ràkka fekk jàpp nga ba sell boole ko dal ak wéet jàng ko mu teey nga xam ne danga koy jàng ak sa teeyu bakkan doo ci def fóot bu ko defee soo paree boo ñaanee yàlla suñu borom fajal la sa aajo saasi ñaan yàlla day ànd ak yaqin soo ànd ak yaqin rek la ngay ñaan suñu borom daal da koy fajal yaasin dañuy wax ne ki nga xam ne dafa am feebar xool di ko jàng juróom-ñaari yoon di ko ëf ci ndox di ko naan suñu borom dana ko saafaraal tawatam jooju képp ko xam ne itam bëgg na jubóog suñu borom bu ko dee taqoo di jàng suñu borom defal ko loolu képp ko xam ne bëgg naa am ijaaba ba su ñaanee suñu borom nangul ko na koy saxoo balaa muy ñaan bu koy ibbee wala su ñaanee pare tëjee ko incha allah moom bokk na ci nga xamante ne moom képp ko taxoo rek di nga am ak yëkkatiku di nga am ak kawe di nga am bayre di nga saf nit ñi te di nga mucc incha allah yoon wi ñu ci indi nag dafay ànd ak asmaau tahlil benn xisbu la boo xam ne aay yi nga xamante ne dafa indi laa ilaaha illallaah lañ ko liggéeyee nga xam ne Sëriñ Tuubaa indi na ko ndax asmaa tahlil bokk na ci secret yi nga xam ne secret Yonent bi saa salaam la boo demee ci yeneen téere yu bëree bëri indi na ko lu mel ni Ihyaa Ulumuddin indi na ko lu mel ni ki yenn secret yu bëri indi na ko yenn téere yu bëri indi na ko Shamsul Maarif indi na ko yu bëree bëri daa indi na ko téere yu bëri yoo xam ne day indi ay njariñu alxuraan indi na asmaa tahlil bu ko defee moom da nga koy bind soo ko bindee soo agsee ci ayatul kursi yu nga baamu ko juróom-ñaar ñëw ba ci laxat jaakum nga baamu ko juróom-ñaar ñëw ci xul huwallaahu nga baamu ko juróom-ñaar léegi nag soo noppee daal di bind yaasin boo bindee yaasin ba agsi ci bépp mubin bés juróom-ñaari mubin la am mubin boo agsi rek da nga koy yaatal
soo yaatalee mubin bi daal di jël asadu nga bind asadu mooy tekki gaynde ci arab nga dóor ko ci mubin bi léegi mubin mujj bi nag doo ci bind asadu li nga ciy bind ixlaas sóor ixlaas nga ci bind ba mu àgg soo paree nga tëj ko léegi daal di àggale saaru yaasin bi soo ko àggalee daal di koy def nombo bi nag yaa ngi koy ëwee deru gaynde après nga ëwee ko juróom-ñaari gaw parce que dafay ànd ak kaarange boo xam ne di ànd ak tul ànd ak tam dàq rab dafa lay ragal bu ko defee léegi da nga koy soo ko ëwee juróom-ñaari gaw benn bi rek ngay takk bëccëg gi soo demee nag foo xam ne da nga soxla kaarange lu mel ni guddi wala ngay génn wala foo xam ne da nga ragal ñu lor la bu ko defee nga gaw juróom-ñaari yëpp yoon wi yoon la boo xam ne yoonu sëkkër yaasin la ci wàllu mucc wàllu tul wàllu aaru di leen wax ngeen fonk yaasin ndax di koy jàng lu bari dana dema dem ba sa xol dafay set dana dema dem ba da ngay am basira ndax xol bu set rek dafay may basira dana dema dem ba même boo ci yéenee istixaar jàng ko tëdd guddi suñu borom walla suñu borom dana la wan la ngay ut soo ci jubloo itam ubbeeku moom dañu koy faral di bind diggante bépp aaya nga dëggool ci alam nasara diggante bépp aaya nga def ci alam nasara loolu itam yoon la woo xam ne sangatu yaasin la bu am solo yaasin ba tey képp koo xam ne ni yaa ngi koy jàng saxal ko du ko def guddi gu nekk suñu borom du la mbugal incha allah suñu borom da lay jégal sa baakaar ci bépp saa boo ko jàngee incha allah yaasin dafay weccee benn jàng bi nga koy jàng ñeenti yoon yoo xam ne jàng ko kaamel ba mu mat kon yaasin a ngi noonu yaasin li maa xuri yaasin li maa xuri lépp loo si yéene rek soo ko defee soo ko jàngee incha allah di nga ko am di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.